وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. bokk jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. gannaaw bu nu sante yàlla borom bi subhaanahu wa taala julli ci yonenteem ba sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi àndaat ak yéen jataay bi nu baaxoo di amal àllarba ju nekk ci waxtu wi mu jëm ci téere bi gën a màgg ci téere yépp muy alquranul karim. nu guddal dañuy jox suñu abdulaat mu jàngal nu li nu war a tafsir tey muy suuratul xajji, gannaaw bu ñu génnee saaroo nga xam ne mën naa koo tuddee suuratu zikri, ndax bari baat boobi lam corot ak bari yonente yi nga xam ne az-zikru da doon wàcc ci kaw. maa yatihim min zikri min rabbihim laqad anzalna ilaykum kitaban fihi zikrukum wa hadha zikru man ma'iya wa zikru man qabli wa zikran lilmuttaqin wa hadha zikru mubarak wa laqad katabna fi zaburi min ba'di zikr. juróom-ñaari yoon baat boobu rot na ko ci biir saaro wi ñu nekkoon. te zikr kat weesu wut luy fàttali doomu aadama ndax mu mën a jug ci fàtte gi ko yàlla mooñe, waaye itam mu jóge ci xafla muy càggante gi xam ne da ci nekk lu bëri. kon suñu abdulaat suratul xajj lañu war a tàmbulee tey. bismillahi rrahmani rrahim. ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum inna zalzalata as-saa'ati shay'un 'azim ma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم سكارى ولكن عذاب الله شديد. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا
وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير. سورة الحج la nga xam ne moo yëkkati moom doomam tudd Ismaila néeg boobee nga xam ne bu ñuy julli ñun ñëpp fa la ñuy jëm muy awalu baytin wudi'a linnaas kookee nga xam ne moo ko yëkkati moom doomam bi Ismail te sama borom di ko junj ci id yarfa'u Ibrahimu alqawaa'ida min albayti wa Ismail ba mu ko defaree ba àggal yàlla sama borom jox ko ndigal mu woo nit ñi ñu war koo jublu wa adin fi nnaasi bilhajji ya'tuuka rijalan wa ala kulli daamirin ya'tiina min kulli fajjin amiq. saar wi dañ koo tudde suratul hajji. saar la woo xam ne am na ci ayat yu wàcc Makka, ci ayat yu wàcc Madina, am na ci ayat yu wàcc guddi, am na ci ayat yu wàcc bëccëg, am na ci ayat yu wàcc ci tukki, am na ci ayat yu wàcc ci fudul tukki, am na ci ayat yu wàcc ci sedd, am na ci ayat yoo xam ne ci tàngoor la wàcc. yàlla sama borom tudd ci ñeenti xol yi nga xam ne amutub juróomeel yépp ñeenti xol lekk la ñu yor. xol bu gumba wala yaasu billahi taala fa innaha la ta'mal absaaru walakin ta'mal qulubu allati fi suduri. xol boo xam ne daa wow korol dara mënta jeexital ci moom ak xol boo xam ne daa wéradi buñ ko fajee mu wér. liyaj'ala ma yulqi ash-shaytaanu fitnatan lilladina fi qulubihim maradu wal qaasiyati qulubuhum. waaye am ca ñeenteelu xol ba xol bu ñu ñaan yàlla mu boole nu muy xol boobu nga xam ne dégg nga di dund, xol buy dund laa wax, waxuma dund gi nga xam ne mooy dund gi ngay def waaye dund ci yàlla laa wax. xol buy dund boo xam ne balaa am lu ko neex dañuy wax ci yàlla ak lu ci aju. borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ci biir saar woowi wa liya'lama alladina utul ilma annahu alhaqqu min rabbika fa yu'minu bihi fa tukhbita lahu qulubuhum. wa liya'lama alladina utul ilma annahu alhaqqu min rabbik fa yu'minu bihi fa tukhbita lahu qulubuhum. képp koo xam ne nee nañ la dañ laa jox xam-xam tuddele boroom xam-xam te ba léegi dëggu yàlla gi léeragut ci sa bopp tuddoo boroom xam-xam. wa liya'lama alladina utul ilma annahu alhaqqu min rabbik. koo ci xam ne itam na nga ko war a gëmee dëgëreegut noone buñ la boolee ci boroom xam-xam yi dañ koy nax rek. fa yu'minu bihi fa tukhbita lahu qulub. koo ci xam ne itam sa xol ci boppam àgg na ci foo xam ne nanguwut a jeexitalu ci alquranul karim maana dalika mooy ba tey seetaatal sa bopp ci buntu bi. saaru yàlla tudd na ci lu aju ci wàllu tawxiid lu doy sëkk, tudd ci ay waaraate lu doy sëkk te ànd ak gàtt. xayrul kalaami maa qalla wa dal. saa borom tudd ci aji baat ak mustahabaat yi yëpp yi war ak yi ñu sopp yëpp tudd nañ ko ci. moo xam loola tawxiid la daa war, moo xam julli la daa war, moo xam natt azaka la daa war ak aj ak woor yëpp dañoo war. boo ne yaa ayyuha alladina amanu rka'u julli dugg na, wasjudu wa'budu rabbakum mboolem xeeti jaamu yàlla yi may wax yëpp dugg nañ. waf'alul xayra kullu wajibin wa kullu mustahabin lépp lu war ak lépp lu ñu sopp dugg na ci untu waf'alul xayra jooji la'allakum tuflihun. wa jahidu fillahi haqqa jihadihi nag bàyyiwul wenn yiw lu dul ne dajale na ko waaye bàyyiwul wenn ay wudul ne maanaa sorilu na ko. wa jahidu fillahi xaqa jihaad yi tàmbale ko sa bakkan bi jihaad lépp loo xam ne yàlla da koy aaye fexeel mu bàyyi.
borom bi subhanahu wa taala dana woo ñun ñëpp wax ne yaa ayyuhan naas. léeg-léeg nit ñi woote mbaanun woote boo xam ne nitanu ko woo mbaadu moom la ñuy gën a jox itte ci woote bu nu yàlla woo boo xam ne yàlla sama borom moo ne yéen nit ñi. mbaadu woote bu nit ñi yéen nit ñi saay moroom yi nit moom la ñuy gën a jox gëdd ci boo xam ne yàlla moo ne yaa ayyuhan naas. loolu ab laaj la. yaa ayyuhan naas ji yàlla wax nag képp koo xam ne buñ la laajee fu mu bokk da ngay wax ne nit la doone jinne la doone malaaka la bul ko génne fii. yaa ayyuhan naas xamal ne dugg na fii ñi waxal ci la bokk. bu kenn foog ne itam génn nga ci biir woote bii ndax jàpp ne génn nga ca woote baa tax la ñuy wax soo yondu ca nekk. bari nit ñoo xam ne si li yàlla naan yaa ayyuhan naas jàpp nañ ñoom génn nañ bu yàgg moo tax la ca yàlla teg duñ ca jeexital ba jurul wax. yéen nit ñi ittaqu rabbakum ragal leen seen borom. yéen nit ñi ragal leen seen borom. arab bu nee wax naa mooy koo xam ne ñett daa daje ci moom. daa binde daa moom la mu bind ba noppi di ko doxalal boppam. daa binde yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum. daa moom dhalikum allahu rabbukum lahul mulku dhalikum allahu rabbukum man huwa rabbuna huwa alladi lahul mulku dhalikum allahu rabbukum lahul mulku. waaye ba tey boo demee ci sortu Yunus yudabbirul amra joojee la ko jiitu mooy danoon xal ne moo sunu rabb mooy mbiri kon moo koy doxalal boppam. seen borom moom yi na ngeen ko ragal. buñ ne ragal yàlla nag mooy jëfe ndigalam yi te bàyyi tereem yi. nanu jëfe ndigali yàlla yi te bàyyi tere yàlla yi. ndigali borom bi subhanahu wa taala yu bari la. kenn ku ci nekk xam na ci lu bari fii mu toog. su ma joxoon kenn ku ci nekk am micro naan la loo xam ci ndigali yàlla yi boo muy toon jotaay bi dana jeex. waaye bu ma joxoon kenn ku nekk am micro naan ko loo def ci ndigali yàlla yi boo muyul tontu la dana gën a yeex ca na muy tontoo ca bu njëkk ba. loo xam ci ndigali yàlla yi julli woo nekk azaka aj màkka loo ci def du bari. tere yàlla yi ñépp ko xam. kenn ku ne xam na ne yàlla tere bari na. terewu ko lu dul maslaxam nit. ndax yàlla ci boppam bu ñëpp yoroon xolub iblis taxul mu wàññi ci nguuram dara. bu ñëpp yoroon xolub sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yóbbu ci nguuram gi dara. kon nun mu tere rek nun ñii ñoo ko waa bàyyi ndax buñ ko defee dañuy gaañ. kon ñetti yëf yi képp ñoo yor diine mooy fi'lul ma'mur wa tarkul mahzur wa sabru ala al maqdur wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al umur innahu man yasbir wa yattaqi fa inna allaha la yudhi'u ajra al muhsinin sa Yusuf. kon ndigali borom bi subhanahu wa taala di ko jëfe tere yi nga xam ne mooy tere borom bi subhanahu wa taala ñu di ko bàyyi loolu mooy taqwa. mboolem ñi ñuy tudde ay muttaquun ajjana mooy seen kër defe naa ne. tilka al jannatu allati nurisu min ibadina man kaana taqiya. saari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawatu wal ardu u'iddat lil muttaqin. neewoon naa ñoom ñëppay dugg sawar. ñëppay dugg laa ko waxoon ci jotaay ba la jaal ñëppay dugg. wa in minkum illa waariduha wurut mooy duxul ñëppay dugg. buñ duggee ba àggal nag summa nunajji alladina du lu woyof ndax buñ duggee ba àggal ñuy génnaan mooy nga xam ne taqwa man ca ni te yonte bi nee noon at taqwa haahuna fa ashaara ila sadrihi. nit ñi tam lu ñu bëri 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 loo ma gën a gudd gudd le kaala mbaa gën maa rafet mbubb taxul nga gën ma inna akrakum inda allahi atqaakum. kon yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum
te day bu nu demee ba yàlla naan ragal ma nun day booba fekk na dàng nan lool yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum baat bi seetlu ko bu baax am na feneen fu mu ko wax ne fattaquuni yaa ulil albaab fattaquuni yaa ulil albaab wattandiku leen ma yéen ñi nga xam ne da ngeen a ami xel ci beneen barab dalika yuxawifu allahu bihi ibadahu ya ibadi fattaqun dalika yuxawifu allahu suratu zumar dalika yuxawifu allahu bihi ibadahu ya ibadi fattaqun ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un azim zalzala baat bi rek firi ne boppam zalzala mbir la inna zalzalata saati shay'un azim arabu ne zalla shayu an maqarrihi wa markazihi mooy appareil bii di vibrer su ko defee rek da ngay gis mu commencé def nii maanaam place bi maanaam lenn lu nekk la ko yëngal bu ko ëppee doole duutu sax fam nekkoon lenn lu nekk bu yëngal la ko yëngu ëmbal ko doole loola moom duutu taxawati place boobee moo tax la ñuy tuddee tremblement de terre di gën ci gàtt la koy def ay junni kër yàq benn duutu am istiqraar maanaam suuf si bu ñu ko yëngalee yëngal bu tara te suuf si kenn mënu ko yëngal ku dul yàlla bokk na ci li wane ne yàlla am na mooy engagement yi muy jël nun ku ci doon tëkk sa morom duma mbaa rey lay doon waaye yëngal suuf ci sa ron sa suuf la yëngal moom kenn qul huwa alqadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum in nasha nakhsif bihim al ard aw nusqit alayhim kisaf min as-sama amintum man fi samaa'i an yaxsif bikum al ard bu ñu tëkk toujours loolu nuy tëkkoo afa amina alladina makaru sayyiati an yaxsif allahu bihim al ard yatihum azabun la yashurun kon suuf su yëngatu maanaa dalika mooy suñ ko yëngalee moom suuf si maanaa dalika mooy lépp lu newoon ci kaw loola moom day yëngu zalzala qawiya borom bi nee na inna zalzalata saa maanaam saa mooy bis penc ci boppam dafa am genn zalzala ak boppam goo xam ne du loo xam ne lu tuuti la wala muy lu woyof waaye shay'un azim mbir la moo xam ne mu réeréy la sakk naa samay nopp ci déggati ku may woyofalal ci bis penc gannaaw boo xamee ne borom bis penc wax na la muy wax ba àggal wala yunabbi'uka mithlu xabiir képp koo xam ne yaa ngi jàng alquran yàlla ne inna zalzalata saati shay'un azim ngay nangoo toogate ci ron ku lay woyofalal bis penc ngay bég sax far ca woyofal gam woyofal yow sa bopp weddi nga yàlla ndax lii ab fenêtre la gëm na fenêtre la gëmaan ne même bunt la fii na sa waxtu mëntu nekk boo gëmee ne bunt la daal te xam ne bunt la bul gëmat mukk ne fenêtre la boo xasee gëm ne yàlla lii ay waxam la te lépp lu wax dëgg la mu ne inna zalzalata saati shay'un azim bul togati ci ron ku lay woyofalal bis penc yi naan la yëf yi demewut noonu allahu akbar inna zalzalata saati shay'un azim te loolu danaa junju bu baax luy wane ne saxaaba yi nga xam ne ñoom alquran daa wàccoon ci seen ron ñoom noonu lañ ko déggee woon inna zalzalata saati shay'un azim yàlla nag lépp lu mu ne azim moom rek a xam nu mu day nun daal leen ci am mooy rëy na kenn ku nekk nag bi miqdaari ma fi qalbika min al imani tusaddiqu hadihi zalzala wa bi miqdaari ma fi qalbika min al iman tata'assaru biha aydan ta'assur gi ngay am mi ngi dellu ci iman kenn ku nekk ni nga ci soxla ku jigéen joo xam ne daa gardé woon te biiram ab ëmb xam lahaa ëmbam képp kum fekk nga ëmb da nga indi wataraa nga gis annaasa nit ñi sukaaraa ñuy kéngi mandi mel ne dañoo mandi sukaaraa am na ñuy jàng sakra Hamza Kisaayi sakra la ñuy jàng
ñoom ñépp ko jàng sakara dégg nga ak ka jàng sukaara ñoo bokk benn maana da nga gis nit ñi sakara wala nga gis nit ñi sukaara ñu di way mandi walakin wa ma hum déet ñoom bi sukaara ñuy way mandee sàngara maanaam sàngara mandalu leen wa ma hum bi sukaara maanaam yow boo leen dee xool ngir xel yi dem ak tiit ñi yor nga xam ne dañuy jub kenn doy këyën këyën yi da ngay foog ne sukaara yàlla mi xam yëg yëg ne la wa ma hum bi sukaara mandi wuñ ci sàngara walakin adab allahi shadid walakin adab allahi shadid waaye kay la am taman lii nga xam ne maa koy amal maa la koy nekk li mooy li nga gis du mandi boo xam ne goog sàngara la walakin adab allahi shadid maanaam mbugalu borom bi subhanahu wa taala mooy lu tar waaw zëlzëla gii gannaaw bu ñu dekkee ci suñuy bàmmeel lay doon ba taxaw ci dénnu yàlla bi la wala balaa bis peñ ca taxaw lay doon mbooloo ci borom xam-xam yi nee ñu zëlzëla gii ci mujjub addina lay doon ña ko wax bokk na ca alqama bokk na ca shaabi bokk na ca ibrahim ubayd ibn umayr wax jooju ci wàllu maanaa lahu wajhun min an-nazar waaye nag lam yasbut maa yuayiduhu min an-naql ni ko Shinqiti waxe ñi wax jooju nañu diglu seen xadis boo xam ne marfuu la waaye nag daif la yajuzu al-ihtijaaju bihi Ibnu Jarir at-Tabari nettali na ko mu gudd lool waaye dinaa ci jaar ci tënk nee na ba nga xamee ne sa borom subhanahu wa taala dafa bind juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf bam noppee la bindoon lu ñuy wax ab buftu jox ko Israfil mu teg ca gimiñ ga xool yàlla ngir mu jox ko digal Abu Hurayra ne yonent bi alayhi salatu wasalaam wa ma suur mu ne ko suur qarnun lu mel ne béjjën la mu ne ko kayfahu mu ne ko qarnun azim yanfuxu fii salaasa nafaxaat ab béjjën la boo xam ne dana ca wal ñetti wal bu njëkk ba nafxatul fas'i la walu ñaareel bi nafxatu saaqi la waru ñaareel bi nee na mu doon nafxatul qiyaami li rabbil alamin loolu alquran dana ko dëggal yàlla borom bi subhanahu wa taala nee na day digal Israfil mu wal buftu bi wal bu njëkk bi ne ko walal mboolem waa asamaan ak waa suuf ñépp tiit xanaa ñabab yàlla ne ko bul bàyyi de wéel muy wéy di wéy ba yàgg doji jekki-jekki dañu jekki-jekki rek doon saraab mooy njonoox ba yàgg suuf su ko defee fa yasiru llahu aljibala fa takunu saraban wa taruju al arda bi ahliha rajja yàlla mu jël doj yi ñu mel ne njonoox loolu tam alxuraan dëggal na ko wa suyiratul jibalu fa kaan saraba suuf si ci boppam yàlla sa borom digal ko muy bag-bagi ak ñi ci nekk loolu tam yàlla dëggal na ko yawma tarjuhu rajifa tatba'u radifa su ko defee xadis bi mu rot ci ne suuf si day mel ne maanaa gaal googi nga xam ne dafa nekk ci diggi géej duus yi di ko dóor ci wet gu nekk nee na su boobaa fa tadhalul maradi' wa raba'ul hawaa'il te loolu moo ñuy teel ci xadis bi nga xam ne ñooñu dañuy layal ne loolu lu am ca dellu bis penc bi waaye laata bis penc di ñëw la am nee na ñii nga xam ne ñoo doon nàmpal danañu fàbbeeku ñu ëmboon danañu imbi xale ya danañu bi jaaw seytaane yi commencé tasaaroo ci àddina bi di daw fuñ daw rek buñ demee fekk fay malaayika yu taxaw ne leen du fii nit ñi ñoom itam daw ñenn ñi di woo seen morom kenn ku nekk woo sa morom diw yawma tanaad yawma tuwalluuna mudbiriina maa lakum min allahi min aasim wa man yudlilillahu fa maa lahu min haad sourate Gaafir nee na ci diggante biñ nekkee ci noon yi ñu ñëw ci xadis bi laay wax wa in kaana alxadisu daifan fi sanadihi ci diggante boobu suuf si ci boppam daal di jekki-jekki xar maanaam fa suuf yam ak fa nga xam maanaam fa suuf ñaar wetam yépp xarandoo ci diggante boobu bi nga xam ne ci la suuf xar nee na doomu aadama tiit moomu jàpp leen jeexagut asamaan ci bopp xaraat lu mel ne naxiitu diw di ci sotteef ñu ko alxuraan di wax yawma takuunu samaa'u kal muhli ñu muur jant bi muur weer wi biddiw yi tasaaroo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci hadis bi nee na mu ne way faatiya booba duñ ca xam dara Abu Hurayra nee na ñi yàlla seetee ci illa man sha Allah mooy ashuhada yi nga xam ne ñoom tiit mi asiwut ci ñoom ndax tiit mi mi ngi yem ci nga xam ne way dund lañ wa ala kullin
mi ngi tëje aaya bi ne ci la yàllay waxe yaa ayyuha nnaasu ttaqu rabbakum inna zalzalata saa'ati shay'un azim Shinqiti nee na ñi nga xam ne ñoo njëkk a saxal ci ne xew-xew boobu njëkk bis penc ci lay am ñoom hadis boobu lañ sukkandikoo waaye hadis boobu nekkul hadis bu wér hadis ban moo wér mooy hadis bi may waaj a wax nga xam ne boo demee ci téere yi nga xam ne moom la ñuy dellu imam Bukhari yi wutal na ko ab buntu imam Muslim indil ko kadalika ab buntu muy hadis bu raglu bu mat a diglu hadis bu raglu tamat a diglu mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla ëllëg bu ñëpp dekkee kan lay njëkk a woo aadam ñëpp dekkee ëllëg yowmal xiyaam yàlla aadama lay njëkk a woo jaar ci turam yaa aadamu muy yàlla aadamu bu ko yàlla wooyee lu muy wuyoo labbayka wa saadayka wal xayru kulluhu bi yadayka noonee saxaaba yi daan wuyoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu leen ma saa wooyee comme ci masaan wooye labbayka nga yow mooy wuy naa la ndax moo gën a munaasaba ak kilee woo naa la nga ne ko wuy naa la labbayka yàlla bu wooyee aadama danaan ko labbayka wa saadayka wal xayru kulluhu ilayk wal xayru kulluhu bi yadayk sama borom ne ko sa biir njaboot gi génneel ma ci ab soq ñu dem sa wara ibaas baasa naar al baas mooy mabuus mooy mbooloo moo xam dañoo war a dem sa wara Aadama ne ko yaa rabbi wa ma baasu naar lim bi nu muy toll ci sa njaboot gi mu ne ko junni bu nekk na juróom-ñeenti téeméeri ak juróom-ñeent fukk yaak juróom-ñeenti ya dem benn des la ilaha illa anta subhanaka kay waji min kulli alfin mi'a wa tis'a wa tis'in yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su boobaa tada'u alxaamilu xamlaha wa yashibu alwalidu wa tara nnaasa sukara wa ma hum sukara walakin azabullahi shadid bu yàlla waxee loolu Adama su boobaa ku ëmboon dara imbi nga gis nit ñi ñu mel ne dañoo mandi fekk yi mbugalum yàlla rek a tar ku dëgg yonente bi alayhi salatu wasalam mais wax jaay noonu la wéree loolu moo tax lii bi ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam nettalee sahaaba yi ci Mina la leen ko nettalee Minan sahaaba yi jooy ñi daan jeexitalu ci alxuraanul karim jooy ñenn ñi kenn waxut ñu doon tabaxaree bu waxee kenn réew bi ay waji junni bu nekk ci njabootu Aadama kenn la cay dem àjjana juróom-ñeent fukk ya ak juróom-ñeent gannaaw juróom-ñeent téeméeri ñëpp sa war a la loolu day wax dëgg yàlla day waar lool waaye ñi nga xam ne dañoo déggaloon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax jooju moom mën naa jeexital ci ñoom waaye wax ji mënta jeexital tey ci ñu bëri ndax dañ ci du bëri seen bopp loolu mooy jafe-jafe boo gisee ragal yàlla jafe mooy wax ju nekk rek boo ca bëggee jeexitalu gëmal ne ca nga bokk ñoom ñii loolaa leen dal mooy ñoom saxaaba yi yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax jooju ni ma ko waxee ñu jooy yoo xam ne yu méttee métti la waaye yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne leen maanaam dalal seen xel tuuti waaye xel mi tuuti la ko dalal daan ne leen xanaa xamu leen ne yéen wa antum fi nnaasi ka shaarati sawdaay fi janbi sawri al abyad wala ka shaarati al bayda fi janbi sawri al aswad wa inni la arju an takunu rubu ahli al janna maa ngi yaakaar yàlla def leen àjjana buñ ko defoon ñeenti téeméer ngeen di téeméer ba mu ne allahu akbar mu ne maa ngi yaakaar bu àjjana doon ñetti téeméer ngeen doon sulus ba yàgg mu ne man sax maa ngi yaakaar àjjana ci boppam ngeen doon genn wàll ga maanaam xeet wi maanaam li yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax mooy ñooy doon xaajum àjjana beneen xaaj ba tamit nag ñu ngi koy jëlee ci yeneen xeet yi ñu jiitu woon ci yeneen xeet yi ñu jiitu woon ci lañ koy jëlee ndax àjjana mbaa xam ngeen du fees àjjana fees uddi àjjana du fees yàlla dañ dundaaj yeneen ñi nees baaxee leen ñu fekk ni ko sawara ci boppam mooy fees bay laaj loolu leen hal min mazid sawara mooy fees waaye àjjana moom gaa feesul yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax jooji bi mu ko waxee saxaaba yi mbokk yi bi ma ko waxee léegi da caa teg ne jànn bi ci yéen lañ koy génne saxaaba yi xaw tiit mu ne waaye nag am ngeen ñu bokk ci ñoo xam ne lu ñu ñugg baril ko
Yaajuuj ak Maajuuj ñaari giir yooyu xam ngeen ne waxoon nañ ne kenn ku nekk ñaata lay jur dund ci seenu mujj ñoom jamono yorot xadiis mooy kenn ku nekk ci xabila bi Yaajuuj ak Maajuuj kenn ku nekk da nga am dund Yaajuuj ak Maajuuj ci kaw ñu lañ bokk Yonent bi alayhi salaatu salaam ne buñ duggee ci seen biir dañ koy baril moo tax jinn bi buñ ko génnee ci ñoom lay génn benn bi nag bind ci yéen ñii ak ku mel ne yéen koo xam ne ngëm gi mel ne gi nekk ci yéen moo nekk ci moom ñu seppi par benn di génne par junni dugal du seppi par benn léegi ñu seppi mooy ñii yéen ñii gëm lu mel ne li nga xam ne moom laa gëm ak ñi nga xam ne ñoo ñëw seen ginnaaw te gëm lu mel ne li ma gëm mbaa noonu li yonent bi gëmoon sahaaba yi lañ gëm waay fa in aamanu bi misli ma amantum bi misli waxul bi naxwi de waxuma lu nuroo de bi misli fa in aamanu bi misli ma amantum bi faqad ihtadaw kenn ku nekk am na loo gëm ba tënku waaye mbaa yàlla loolu la yonent bi gëmoon ak sahabaam ya loolu moo mat a liggéey yàlla yebalul ci xeet yi ay yonent yu bari benn yonent la fi yebal mu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo jàngal ñëpp lan jàngale mooy ak njub wa xayrul hadiyi hadiyu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu mbokk yi lu mat a bàyyi xel la moo tax saxaaba yi yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi leen bégalee ci buntu boobu ci ne yaakaar naa ngeen doon maanaam xaajub àjjana ca la daal di teg ne bis boobu yàlla ca la maanaam moom lay junj moom la yàlla junj ndax sax ci beneen xadis riwaayat yu bëree bëri am na yeneen riwaayat xam ne da leen wax ne leen maanaam yonente bu nekk bu fi jógee balaa beneen yonente ñëw diggante boobu ak jaahiliya day fiy jaar li ñuy wax fatra min ar-rusul fatra boobu yëpp dañuy dem sawara fatra boobu dañuy sawara mën nañu ko maanaam kon ñoom ñu leen tiit loolu mooy ci ñoom la ñu tànn nit yi juróom-ñeent téeméeri ak juróom-ñeent fukk yi ak juróom-ñeent dañoo defoon ne ci seen biir lañ koy tànn waaye fekk dafa am ñu bokk ci ñoom ñu bëri ñoo xam ne dañuy bu leen génnee rek junni la ci ñoom lañ koy génne benn ñu génne ko fii loolu moo tax seen xel xaw a dal tuuti waaye ba léegi itam maanaam ndax nun yooyu ba tey dara wóoru ci ndax am na ci loo xam ne yaa ko foog rek yaa ko foog nga amoo ci nas danaa dem àjjana mbaa du ma dem àjjana da ko foog doo amu ci benn nas yàlla wugulu ci dara te la gën a doy waar Ibnu Hajar nee na lan moo tax suñu borom jëkk woo Aadama ne ko génneel sëq bi war a dem sawara mu ne ko maa baasul naa mu war tontu ko loolu mooy Aadama ci boppam moom xeetam wii xam na mën na koo ràññeetle maanaam ñi ci di war a dem sawara ak ñi ci wartu dem sawara mën na koo ràññeetle ndax sallallahu alayhi wasallam bi ngay dañaan gis na Aadama wét sa jooram ji ñu war a dem àjjana te bokk ci aw xeetam ñoo féete waaw bu leen xoolee ree wét jii ñu war a dem sawara tey te bokk ci xeetam ñoo fa nekk te saa bu leen xoolee day jooy kon moom mën naa tamyiz ñi nga xam ne ñoo bokk ci biir xeet yi te war a dem sawara ak ñi nga xam ne ñoo bokk ci biir xeet yi te war a dem safaan ba moo tax yàlla tànn loolu ne ko yaa aadamu axrij ci beneen riwaaya wala mu ne ko ib'ath ba'dan naas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ku nekk xam na ne waxoon na ne doomu aadama ndax dana texee wala du texee di loolu ji ak juddoo am déet ñëw na ci xarit yu bëri yu ñu jàng dañ ko war a gëm mooy nit ki ak texee wala ak ñàkk texeem loolu jiitu na ak juddoo malaaka ma ci boppam ba mu ñëwee la jëkk laaj da caa bokk ak ñun ansaar yi day texe wala day texee di yàlla bind foofee lam bind nag fi mënoo koo teg bët xamoo lu doon loolu moo tax sallallahu alayhi wa sallam moo tax di garanti nit ci buntu texe kooku yaa ngi dugg ci buntu xëy sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne man yadmanu lii maa bayna lixiyayhi wa maa bayna maada rijlayhi adman lahul janna ku ma garanteel da ngay garanteel ba pare ma soog la garanteel ku ma garanteel maa bayna lixiyayhi li ci diggante ñaari ñaamam yi muy làmmiñam yi mu teeku du ci yàlla bañ man maa garanteel maa bayna farjayhi muy du mooy yàlla ci tayam adman lahul janna benn bis yonent bi alayhi salaatu salaam kenn ci saxaaba yi di ko defar muy jàmm ba yàgg mu ne ko yow daal dëgg-dëgg gërëm naa la sol ñi xaajata wax ma loo soxla wax ma loo aajowoo waaja ñu ko fa di wax naan man kay wàllu addina naa ko am dara addina ne ko
as'aluka murafaqataka fil janna dama bëgg nii ma lay defee lee ngay jàpp bu ëllëgee foo nekk aljana ma nekk fa salaatu ne ko sal xayraha ajal leneen loolu yëfut de sal xayraha mu ne ko laa ajidu xayraha mooy sa hadaf na leer uma beneen loolu kay loolu rek la am salaatu salaam lu mu ko wax a'inni ala kasrati sujud mun nga defal nan la ko waxu ko defal nan la ko daane ko dimbale ma ci sujud yu bëri jaamu yàlla ajjana moom jaamu yàlla rek ajjana benn bakkan du fa dugg budul boo xam ne jaamu kat yàlla lu mu ko wax kon a'inni ala kasrati sujud dimbale ma ci ay sujud yu bëri loolu mooy tax ma mën a nekk ajjana nga mën faa nekk waaye di ma defal may jàpp rek ma ciy jël engagement naan la da ngay dem ajjana mukk ci àddina xanaa kay nga dimbale ma ala kasrati sujud a'inni ala kasrati sujud wallahi loolu yonent bi alayhi salatu wasalaam doon wax naan inna ahadakum la ya'malu bi 'amali ahli al-jannati hatta ma yakunu baynahu wa baynaha illa dhira' fa yasbiqu alayhi al-kitab fa ya'malu bi 'amali ahli an-nar fa yadkhuluha kenn ci yéen dana di jëf jëfi àjjana fii maa yabdu linnaas ba digganteem ak àjjana ak xasaba fay jaar ndeke la jiitu woon ca dogalu yàlla mooy nitu sawara la ci diggante moom mu def li ko yóbbu sawara kenn ci yéen di jëf jëfi waa sawara di jëf jëfi waa sawara ba digganteem ak sawara ak xasaba fay jaar ndeke la jiitu woon ca dogal moom mooy nitu àjjana la ci diggante moom mu def li ko yóbbu àjjana kan ci noonu moo xam ba xam foofee moom kum ci doon ak itam nag nit ki ci boppam jamono buy sukuraat maa ngi wax ne dogal bi jiitu na njëkk ngay xam fekkee ne mën ngaa dem ca lawu mahfuz baal xool lañ bind ca nit ka te laxu ba moom mahfuz la tudd mahfuz mooy dañ ko maam non mahfuz nekkul laxu mutlaq laxu mahfuz la dañ ko garder borom subhanahu wa taala bu fekkee ne loola ca dogal ba la ko def beneen bi def mooy bi nit ki waaj a faatu bay sukuraat foofu itam ay mbiram foofu moom dana leer laata muy génn àddina ndax benn ñu ne ko yaa ayyatuha nafsul mutmainna wala benn ñu ne ko yaa ayyatuha nafsul xiisa boobu comme leerut ci ne li mu génn lu mu doon ndax laa ilaha illallah la génn wala leneen la génn ba tey kaa ba tey day boo nga tey kii doomu aadama jooju moo tax sallallahu alayhi wa sallam benn bis benn liir bu bokkoon ci ansaar yi ñu koy rob mu faat sunu ndey Aïcha radiyallahu anha daan ne kii de day neex le usfurun min asafiril janna am picc ci biir àjjana yi yonte bi ne ko déet loolu ko la ko wax loolu ko la ko wax ak mu ne borom bindee ba àggal ci la bind ña war a dem sawara ak ña war a dem àjjana xamoo ci kun ci bopp kon bunt yii nga xam ne dañ koy ubbi àjjana lu waaye def ñu ne àjjana ñuy dugg ndukki àjjana ay wa abdullah saddiqu rasula sallallahu alayhi wa sallam loolu moo nuy gën a ragal yàlla maa ko wax day tax du ragal yàlla ndax taw mu am lu nuy ragal loo ca kanam luy tax nu mën a ragal sa borom bu ñu wuuloo yàlla te dee yóbbuñ inna adaaba rabbihim gayru ma'muun inna adaaba rabbika kaana mahzuura yàlla ci boppam kenn wuru ko wóoru te moo tax waa àjjana lu ñu wax innahum kaanu inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin fa manna allahu alayna wa waqaana adaaba sam nun mosu ñoo ñut ci ak ragal inna alladina min xashyati rabbihim mushfiqun xashiya yàlla melal ne ko ñu ko gën a jege muy malaayika yi wa min xashyati mushfiqun melal ko anbiya yad'una ragaban wa rahaban wa kaanu lana xaashiin melal ko mbooleem koo xam ne nit ku baax la su ko defee nag doomu aadama juddu na sa xashiya nekkul ci sa xol maanaam yëf yi defe nga ne jeex na boobu wax dëgg yàlla mënoo ragal su borom subhanahu wa taala moo tax bu nu bëggaloon yàlla ci lii mu wax rek sunu melo yi dana sensé dana soppeet bi ñuy doxee dana sensé dana soppeet ndax dañuy xam ne yàlla wax dañ su ko defee nañu dox ngir mën a mucc ak di ragale ko tiit li fuñ jëm loolu mbokk yi lu mat a bàyyi xel la moo tax yonent bi alayhi salatu wasalaam saxaaba yi ci boppam seenu ragal yàlla bokk na ca la ko sababoon mooy lii ma la wax léegi waaw du ñoom la yàlla naan rijaalun laa tulhihim tijaratun wala bayun an zikrillahi wa iqaami salati wa itaai zakat ñooma lu tax yaxaafuuna yawman tataqallabu fii ginnaaw yonent bi la ñàkk de waa ànd ak loolu yaxaafuuna yawman tataqallabu fii alqulub wal absar loolu bokk yi nañ koy bàyyi xel yàlla moom képp koo xam ne fexe nga ba ay nit ñeme ko yow moom kenn du lañu ko sawar bis penc itam képp ku tax nit ci moom yëfalu tuuti ngir defee ne yëfam mucc na ba tey kenn du lañu ko sawar ndax da ngaa fekk lu yàlla ne inna zalzalata saa'ati shay'un 'azim nga ne sax naa xëyr du dara
comme naa fa bi dégg benn waaye muy am lu muy sant ay nit dégg nga naan leen xaalis yi ma leen di laaj góorgóorlu leen ci ndax lii mooy li ku ci sa tur nekkul bis penc ci maanaam yow ma koy am ajjana joxe leen xaalis bi ku sa tur dugg fii rek yaa nga biir ajjana mel ne day jàng wax yi dugal leen ni xam ngeen ni ma leen di wax xam ngeen ni ma leen baax nit a ngi nii koo xam ne daa toog ci jataay ba yàgg mu jekk-jekk mbokk mi ma ko doon nekk li defe naa ñii fekk nañ daa ne aca ba jataay ba jeexee mu ne armée li yii la ma la mun ko rek na kiir doon jéem a am ñu ñuy laaj ma dàq leen biir jataay wallahi aca ay woo ji sax yow yaa ñàkk tegg laa ko yoon nga leen a dàq yii mbokk yi nañ ko génne suñu xel yi te jël alquran ji teg ko ci sunu kanam mu ni ragal loo sa borom subhanahu wa taala ya ayuha annaasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-saa'ati shay'un 'azim yawma tarawnaha tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-naasa sukara wa ma hum bi sukara walakin 'adhabu llahi shadid bil munasaba aaya bi am na kilifa gu ma xam duma jaar ci aw turam jamono bi nga xamee ne borom dëkk bi mi ngi fi booba gone la mu ànd ak ka doon jàngal mu tudd tur wa jëru tudd mu fekk borom dëkk bi feefa njaareem muy ak gone gu ndaw sëñ daaraam bi koy jàngal nee na damaa bañoon mu jël bind moo taxoon ma sant ko mag ñi li ñu tudde sant mooy di tukki ànd ak xale kookee nga xam ni moom la ñu sant woon ba mu ñëwee ma toogloo ko ca buntu ba suñ daara baay wax ma toogloo ko ci buntu bi daal di dugg nuyu borom dëkk bii di si Tuubaa radiyallahu anhu mu daal di may laaj moom ci boppam ne ma ka ñuy wax diw ndax bàyyiwu fi doom ma ne ko bàyyi na fi doom jooju sax noo ànd damaa bañ mu jël bi moo tax mi ngi fii mu ne ko fexeel ma gis ko gone ga ñëw dootul kon sax waaye gone la woon boobu kon bi ci bari maakaan sëñ bi ne ko ndaw li foo toll mu ne ko yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum inna zalzalata saa'ati shay'un 'azim mu ne bëri jug tëju keroog kenn gisaatu ko ci bis boobu la ca def xale ba sax daa mujj ñu dàq di ko jugal fi waaye kee xam na yàlla nu borom bi subhanahu wa taala ak li muy wax yaa naas ittaqu rabbakum inna zalzalata saa'ati shay'un 'azim yawma tarawna shay'atin 'amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-naasa sukara wa ma hum bi sukara walakin 'adhaba allahi shadid borom bi tekki nee na wa min an-naasi moo ne day am na ci nit ñi du ñëpp nag man ñoo xam ne yujaadilu fillahi seen métier mooy jidaal ci yàlla aka neexoon ñu teg ko ci xam-xam mooy waxtu wu nekk ñi ngi askanale yàlla loo xam ne yàlla gën naa kawe loola léeg-léeg ñu ne yàlla moo ta dekkil way faatu yi léeg-léeg ñu askanale yàlla doom wa min annaasi man yujaadilu fillah loolu sama borom tudd na ko ci alquran lu bëri ci ne meloo doomu aadama la wa daraba lana masalan wa nasiya xalqahu qaala man yuhyi al-'idhaama wa hiya ramiim xalaqa al-insaana min nutfa fa idaa huwa xasiimun mubiin wa yujaadilu alladhiina kafaruu bil-baatil liyudhiduu bihi al-haqq waaye ji googee muy def wa yattabi'u ma nga cay topp kulla shaytaanin mariid bi loolu ci kanam am bi ghayri ilmin mi ngoog wa mina naas man yujaadilu fillahi bi ghayri ilmin xam-xam a ngi noonu kon bi am solo lool ndekete kii ji daal boo tegee ci xam-xam la muy def mu sant ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan wa laa tujaadilu ahla al kitabi illa billati hiya ahsan mooy ji daal bu tegu ci xam-xam kooku moom ci mafhumul muxaalafa bi ci boobu dañ koo soxla mooy ji daal bu tegu ci xam-xam ji daal bu tegu ci xam-xam lu mel ne ji daalu Ibrahim ana kii woy mi kenn ko Ibrahima ne
rabbi alladi yuhyi wa yumiitu kee ne ko ana uhyi wa yumiitu Ibrahima ne ko fa inna allaha yati bi shamsi min al mashriq faati biha min al maghrib fa buhita alladi kafara kooku jidaal bi ilmin la waaye li ñu bañ mooy jidaal boo xam ne teguwul ci xam-xam sa borom jàngale na jidaal jàngale nu ñuy jidaale loolu li ci ëpp nag mutakallim yi ñu ko dugg foofu mutakallimu ni lu ci bëree bëri seen jidaal lu tege ci kaw xam-xam ci xel rek lay dem moo tax ñu génne seen école yi seen ngëm pour mu am istiqraar day jëf parce que dañuy sikk sàkk lépp wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bi gayri ilmin foofu yàlla jox na fi lool doole xam-xam ci ne bu fekkee ne ña ngay jidaal nañ ci bàyyee waale xel xam-xam wa yattabi'u di topp kulla shaytaanin marid ku shaytaani joo xam ne dafa jéggi dayoo dafa féttarli mën naa am ni ko Shinqiiti waxe aaya bi yaatu na ba mën a dugalaale mbooleem nit ñi nga xam ne dañoo wan ginnaaw alquran wan ginnaaw sunna si yonente bi alayhi salaam ëpp waxi ay njiit yoo xam ne la ñuy wax teguñu ko fenn ba tax mënatuñoo diglu yàlla mënatuñoo diglu yonente bi alayhi salaam ba tey nee na al ibratu bi umumi lafzi la bi xusuus waaye cheytaan boo fa naa muy cheytaanul insi wala muy cheytaanul al jinn wa yattabiu kulla cheytaani marid te yàlla nee na kutiba alayhi maanaam dañoo atte ci kaw cheytaani ci ne annahu naka lay mbir mooy man tawallaahu képp ku méngoo ak moom fa annahu moom lii di cheytaani yu dilluwu dana sànk waajooje méngoo loolu yàlla ko dogal yàlla moo dogal ci kaw cheytaani ne képp koo xam ne da ngaa dem méngoo ji ak moom maanaa dalika mooy dana la réer misaal yaa abati inni axaafu an yamasaka adabu min arrahmani fatakuna li cheytaani waliya cheytaane képp koo xam ne da ngaa dem méngoo ji ak moom bàyyi yàllaa ko bi yonenteem dalay sànq yaa ayyuha alladina amanu laa tattabiu xutuwaati cheytaan wa man yattabi xutuwaati cheytaani fa innahu ya'muru bil fahshaa'i wal munkar innama ya'murukum bis suu'i wal fahshaa'i wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamuun suuratul baqara wa yattabiu kulla cheytaanin marid kutiba alayhi annahu man tawallaahu fa annahu yudilluhu waaye wayahdiihi dana gindi ko mbaa fu baax la ko jëmee nekk hidaaya la jëfandikoo di mbaa fu baax la hidaaya des na ko jëfandikoo ila rashaad di ko jëfandikoo ci dugg rashaad wahduhu ila sawaa'il jahim am na wahduhu ila siraatil jahim am na itam wa ja'alnaahum a'immatan yahduna ila naar ndax képp koo xam ne da ngaa nekk ci kanam ay nit topp la rek maanaam daal mooy yaa nga leen di am foo leen di yóbbu fa nga leen di yóbbu nag moom yàllaa xam mën naa amuy aljana mën naa amuy sawar kon waaye bii dana gindi ko moom seytaane ila azabi sairi yóbbu ko ci mbugalum yàlla moom yi nga xam ne mooy sair loolu yàlla wax na ko ci ay barab yu bëri bëri innama yadu yakunu min ashabi sair kon nag afa tattaxidunahu wa durriyatahu awliya min duni wa hum lakum aduwwun bi'sa lizalimina badala gannaaw bu ngeen xamee ne seytaane bu ngeen ko toppee comme jëma gi mooy réeral leen jaaduwut ngeen di wottee seytaane ko njabootam yàlla ndax seytaane ko njabootam réeral nit ñi la ñuy def te biir ci biir nit ñi da am ay seytaane ci biir nit ñi am na ñoo xam ne shayatin lañ shayatinul insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'd zuxrufal qawli ghurura am na ñoo xam ne bu ñu rafetalee ay wax ba rabb ko boo moytuwul da nga jàpp loolu la ñuy wax moo tax faaw nit ki mënta ñàkk loolu yi nekk ci ordinateur lu mu tudd antivirus nga xam ne virus bu muy dugg mu signalé attention il y a un virus dans votre ordinateur loolu la lay wax de wattandikul virus a ngi biir nit ki itam war naa xam alquran ak li yàlla wax ba fu àddu rek mu xam aaya bi tontuwaay bu aaya bi lu muy àddu boo nee lu jub day yëg ni maanaa dana ko mën a jël waaye bis boo amul entreprise boobu da nga am problème nag yu bëri dañ koy dugal ngay katt rek dellu moo tax gaa ñi fees ci yooyu kenn mënu dugal bopp yi dara ñi fees ci yooyu ma lay wax ni alquran day moom du mën ci yow yow ko yaa may ne kii wax rek waaye ko alquran fees ci moom itam yi mënu ci moom dara bàyyi xel yooyu ba tey ñaari bokkul la de yàlla ay waxam fees ci moom ba xam li yàlla wax lu mu doon wax di dugg rek ci sensé balaa wax jaa daanoo dana xam ban aaya lañ ko war a tontoo wallahi ban aaya lañ war a tontoo wax jooja da ngay xam ak luñ ko war a tontoo itam ka daal di ko xam parce que sa borom moo ne inna hada al qur'ana yahdi lillati hiya aqwam waaye bu fekkee ne yee daa jiitu ci yow te moo ne kenn du duwaale wut yooyu kullu ma rudu ko alal fitra
nangu mbaax moom ñëpp la ko yàlla bi moo ñaale waaye nag yow yaay dem di diglu ji ña nga xam ne néewuñu qaala allahu néewuñu qaala rasul ñu ne soolee da nga fees qaala allahu qaala rasul maanaam dootu amati ci yow benn jeexit te loolu yàlla ko wax am na ci ñoo xam ne qaala allahu ak qaala rasul bala ñu ko mën a dégg mooy da leen a arrangé wa in yakun lahum alxaqu yatu ilayhi ay waay afi qulubihim maradun am irtaabu am yaxaafuuna an yaxiifa allahu alayhi wa rasuluhu bal ulaika hum الظالمون بكون تنيا وتتكلم انما كان قول المؤمنين اذا دعوا الى الله ورسوله ليحكم بينهم ان يقولوا سمعنا واطعنا اولئك هم المفلحون ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقيه فاولئك هم الفائزون. اللهم انا نسالك تجعلنا من هؤلاء ويتبع كل شيطان مريض كتب عليه انه من تولاه فانه يضله ويهدي الى اصحاب السير. اللهم إنا نسألك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وقائدنا إلى الجنة إنك على كل شيء قدير وبالإجابة الجدير.